الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما Cheikh Ibrahima Fall ma doon wax ko tedd ki ni ko yàlla mi ngay wax yaa ko gën fopp man damaa bëggoon ñun bu ñuy sakk sunu sakkiin damaa yenn saa yi ma dégg sañu am di ko bu ñuy sakk sunuy sakkiin ak sunuy waxeen nu bàyyi na ci lu nu ci góobe gar waxoo ñun ñoo wax defoo ñun ñooy def bàyyi noog sunuy wax ak sunuy def jarul góoxee lex xaw ma ku ma umpale waaye man ku ma xam bu ñu noonu yàlla nga ne ma xool mu am forme ñu ne ko tedd ke nga ne faw ci kenn ngay def man yàlla du ma gis wóor na Ahmadul Xadim du ma gis c'est que dama bëggoon ñoo xam ko lii man mooy yéen ku tedd ke moo te ate wuñu moo nu tee ate ñun maanaam yéen ak ñi mel ni ñun tous les bambis au niveau national comme international bu dul woon a ku tedd ki ñun ñëpp bu ñuy dox dañuy walis ñu bañ a bàyyi ñi nga xamante ni bii ci ay wax la ñu koy jéem a weddee te neexut a weddi parce que dafa visible loolu la bon kenn daa mën a am kenn nit di assesseur ñëpp yàlla lu ko man sax defu waxee la fee man defu lu ma dara naa ne ma ci nanga mais bu defalee réew mi dafa na la bu ñu ma fontoo ñu ci sunu kanam gis ngeen li ci kanam boo ko teg li ci gannaaw ba xam dañuy gis am maajoor gasama mu jóge fee di law wi naan day góoxee la fekk yëkkatee mbakk rek mas naa ko gis réew mi di réewum Serigne Touba Matlaboul Fawzi nekk nii ñëpp war cee référé wu nax ju nekk nii masaalik nekk nii ñu ne fonto te gis nga wallaahi bu doon ay gone yu ndaw yu am 12 ans 15 ans nga xam ne xeex ak jamanteeg baakaak karatenteeg boobaa ñu xam ne maa yor ñu garaaw bu doon loolu wante pour loolu du yooyu sama gars ñaa ngi ñu ngi dégg li may wax ñu garaaw rek laa yor ku garaaw dalal sa loxo ku garaaw dalal